gëm ni une personne déterminée mën na changer àdduna man loolu laa gëm ndax ki ma gëm loolu la wane loolu la def ba ñu egg si ba tey diine bi egg si fii nii man musuma nekk ci dynamique gu dañu war a am mbooloo dañu war a am musuma nekk ci loolu la preuve manifestation yi ñuy def yëpp yu ci ëpp doole di am njëriñ parce que rapport yi dañ ne benn réel moo gën camion fake c'est très important léegi nag dafa am benn ñaar je parle ci ñaar rek laay wax ci ñaar kese benn bi maa ngi koy message daf may lancé sëriñ si suñu xalif généraux yi suñu kilifa diine aada yi beneen bi maa ngi koy wax ma sëriñ Faye mi ngi nee taxaw gis ngeen ñetti alkaati yi la taxaw kee di wax téléphone ne ki sol mbaxane bu xonk bi kee mooñ doon dóor quoi mu ma dóor man Thierno Sall Ousmane Sarr ak Bayna yu xooleen ko kookoy commissaire ma sëriñ Faye il est petit nii la toll comme sànq la dafa tuuti xam nga lu tax mu tuuti parce que police day des fii moom mii am na 60 ans sol tenue comme xale yi toog fi war retraité bu yàgg politique moo ko fi bàyyi nii retraité na bu yàgg donc kon dama am lu am solo loo xam ne il faut ñu wax ko Sénégalais yi xam ko ñun kenn mënuñu intimider mën ngeen tëj lépp ba mu des suñu xel ak suñu làmmiñ kenn mënu ko tëj dañuy taxaw dañuy xeex on va résister on va libérer ce peuple là dëkk bi Macky Sall moomu ko bàyyam moomu ko na leer dëkk bi Serigne Faye moomu ko bàyyam moomu ko Antoine Diome moomu ko bàyyam moomu ko dafa ñëw laajte yow noo tudd ma ne ko Karim rek mu dóor ma sama booy tëdd sama kaw ñu profité di ma dóor quoi mu koy def xoolal les jeunes policiers yu ndaw yi di ko baare quoi pour mu bañ ma dóor vous vous rendez compte après il est revenu quoi dem sol jàllaabe quoi di def affaire malaaka def comme si c'était pas lui naan xoolal di wax ba naan Antoine Diome xaritam la mais c'est une honte te il déshonore la police kii il déshonore la police c'est malheureux beneen bi nag mooy beneen bi mujj nag bi may daanelee xam nga mooy lan mooy kilifa diine laay waxal xalif généraux yi surtout ñoom laay waxal sama gaay ku gis ne ni nee na gi nag wax dafa jot ñun ñëpp ay taalibe lañ man taalibe laa Sénégal sonn nañu quoi sonn nañ trop sëriñ si ñun seen taalibe ñun ñooy dem ci gaal gi di fa dee ñun ñooy def ambulance policier di ñu dàqee di ñu dóor ñun ñoo am problème courant ñoo am problème ndox ñun ñoo yokkal dund gi ñun dañu sonn ñun sonn nañu la jeunesse sénégalaise sonn nañu ñun seen i taalibe dañu sonn ouvrier yi sonn nañu enseignants yi sonn nañu médecins yi sonn nañu sëriñ si laay wax waxuma ak Macky Sall ndax Macky Sall mérité wul may wax ak moom ndax ñëpp xam nañu war na ginnaaw askanam bu yàgg léegi nag lan moo tax ñuy gis muy dem ba ay Dubaï di ànd ak Marème Faye Sall di ànd ak xalamkat yeeg géwël yi ñu koy tagg ñuy fecc ay même rangu sax ma nga Dubaï insulte boobu ñu insulté constitution Sénégal yi est-ce que yéen a koy bàyyi xel donc kon jot na ñu wax ak sëriñ si ne ko ne leen bu fekkee ni ñoom tànk yi ñu toogee boo ko nag jëmee ñu taxawee nañ ñu dimbali gestu suñu askan ndax ñun sonn nañu te ñoom ñoo ñuy defal du ñu wax noppi leen ñuy noppi waaye nag yaakaar naa ne bu ñu jugaatee noppi la ñu di yomb de toog la ñu di yomb jërë ngeen jëf gaa ngeen jëf